moom moo war a amal waxtaan wi waaye nag si ñëwoo du mu jug ci di la ko fàttali jotaay bu nu dajee dinaa la ko wax nga dégg ko ku pànk nga si Sëriñ Tuubaa ñëpp xamee nan la ko benn mark nga si ñëwoo mi war a def waxtaan wi mooy ki nga xam ne bokkut ak gars yi nga xam ne dañ leen di wooyee ay conférence kat di leen joxi thème ñu ciy waxtaan si ñëwoo bokkul ci ñooñu si ñëwoo benn thème la am muy daamay daam ku dul daam du daam ndax wax naa leen ba tey démb daama tey daama ëllëg daama te suñ demee ba ëllëg danañ xam ne ku dul daam du daam te daamay ci daam bi lépp moo borom Tuubaa si ñëwoo moo war a waxtaane loolu waaye si ñëwoo maa ngi lay fàttali ne la mbooloo mii di la dig ñooy waa CCB coalition gëm Bamba weddi ñëpp ñu la dig ñëw waxtaani wul benn booy nag naa la ko de ñoom ñii nii bu leen wax ci paa yu ñaaw yi ci Sëriñ Tuubaa la bëgg nga wax leen ko waaye bu leen waxtaani benn booy soxlawuñ benn booy soxlawuñ déglu benn booy diglu daam lañ bëgg a dégg kon soo ko defee si yow tàggeel mbokki taalibe yi daam ji wow koŋ daam ji wow koŋ noonu lay soxla bi waaw ajal rek gars yi xoolal du ay du tànk ñoo la fekk léegi ci salle bi du tànk yi non ñoo la fekk ci biir salle bi ne la si aboo nga ne leen waaw mu ne la ajal baar bi kon bu ko wàccee damay wax ne nag wax naa ko ba tey damay dégg gars yi naan ñun ca kaw lan ne ku munta yéeg ca kaw da ngay toog ci suuf xaar na wax naa leen ba tey ne baat boobu bugguma koy dégg xaar li tax bugguma koy dégg mooy ki ngay xaar da ngaa yaakaar mu wàccaat ba fekk la fi te ku ñu xaar ñun da nga xaar di ndax duñ wàcc ca kaw lan ne suñu waa ajal kon barke borom Tuubaa alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf ci borom Tuubaa waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraati wal qawla saddid wal fuaada nawwir yaa mundilan qad juttali bis suwari du jar ñuy guddal am nuyoo dañuy jël nuyoo bi ak siyaare bi soog ko ci nuyoo Sëriñ Saalihu mu yóbbaale na dañuy siyaare yi sëñ Mor Talla ak sëriñ Abdou Assis ñii ñu feggoon di siyaare kilifa yi ci jotaay bi ak suñu mbokki taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn ñii ñu feggoon nag xëy na seenu mbaax moo tax mu jébbal ñu kàddu gi waaye lii ñuy def ñoom ñooñu ko dàq di sëñ Abdou Assis sëriñ Saliou Fall sëñ Mortal sëñ Thierno Lo mii ñu ànd ak sëñ Mour Samb ñu jógee ba Touba ñu leen di siyaare bu baax a baax xëy na bëgg lu gën a yaatu rek moo tax ñu ñuy jébbal kàddu gi waaye ñooñu ko dàq foofu mu mel ni it lii ñu jot a wax nii rek bu fekkoon waxtaan ci Serigne Touba day doy ñu ni lii doy na waaye waxtaan Serigne Touba nag da dul doy te ña ko xam waxtaan yi Serigne Touba da dul doy waxtaanu tey jii nag dama bëggoon bala maa ñëw ci wet gii sëñ Mor Talla junj ma am ay mbir yu ma ubbee ngir li ñuy bëgg a wax ca mujj waxtaan wa ñu bàyyi ko xel li ñuy bëgg a wax nii ab muqaddima la dañ koy jiital avant première la bis ba ñëwagul ca mujj wax ja la ma bëgg a wax fa laa koy wax ci baaxu sëriñ
bëggoon naa tey mbokk yi ñu waxtaane xasida ci ay mbir yu wuute ba ci njëkk moo di njariñ yi xasida yi làmboo ci wet yu bari ñu waxtaane ci aslaf ñaareel ba bëggoon nañu waxtaane dooley xasida bëgg nañ cee wax aslaf bëggoon nañu wax itam ci màggu xasida ak fa mu bàyyi ko loolu it bëggoon nañ cee wax dara lii lañu bëgg ubbee lañ bëgg a wax ca kanam xam ngeen ni mbokk yi xasida yii ñuy jàng muy xasida yi borom Tuubaa bokkul ak xasida yi keneen ni sëriñ bi doon waxee ca téere ba naan awwalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi imaanu li yàlla njëkk a war a ci muskallaf mu ne mooy nga am gëm yi nga gëm sa xol ni yàlla lu am la ni gëm yàlla ak yitaati waaye mu bu nekk li nga war a jiital ci sabab mooy ginnaaw boo xamee ni Sëriñ Tuubaa kenn la nga xam ni xasida Sëriñ Tuubaa yi jéemut a xasida yi keneen njëriñ yi mu làmboo nag moom xasida sëriñ bi wax na ni sama njëriñu xasida yàlla wàccewul ci kaw foofu làmmiñ wu mën a wax sama njëriñu xasida muy benn kon moo waral ñu ne dañ ci wax aslaf xasida yi nag sëriñ bi dafa wax ni yuxriju jumlatal lin nuuri min dulan xattiya inza alladi mahal alam sama mbind mi te ba mu koy wax nag booba yàgg na de sama xasida yi sama mbind mi dana génne ay mbooloo yu baree bari cig lëndëm tàbbal leen cig layam ndeem soog ma yàlla mi nga xam ni mooy fa aji far ji métti insa alladi mahal alam kon loolu dañ ci xame ni kon xasida ab liggéeyam ci ñun murid yi sëriñ bi junj nañu ko bu yàgg wax nañu ko yuxriju jumlatan li nuuri min dulam xattiya insa alladi mahal alam muy benn kon ñun murid nañu xam ni xasida wala ñun murid yi ak mbooleem kuy ab jullit ci réew mi nañu xam ni xasida dafa am liggéey bu mu war a def ci ñun murid war naa mën a yegg foofu ci xasida yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbale ba ñu yegg fa wala ñu yegg fa waaye tey yooyu yëpp ñuy wax nii dañuy wane kon njariñ yi xasida yi lamboo ak xasida ci boppam màggaayam ndax mbind moo xam ni ma ko waxee léegi sëriñ Bay wax na ni sa mbind daana waral saytaane fecc ko daw yonent bu tedd ba mu ñës la xaras jaay ni ko sa mbind daa tax malaaka yàlla yëpp di dégg di tudd yàlla ka sabbaa teg sa na jaayu ida katatu tastaatullahi jalla wa gaaba kulle janillahi yaxtasu xarsu rabbina alazimi min qalami ihtizaza zi tanzimi su ma bindee xarasi yàlla ja day jaayu mag mbind maa ngoog xaras ak na mu toll day jaayu ñu ko waxee rek bàyyi mu dem mu ne lii duñ jéem a lijjanti lan mooy xaras nañ dem laaj ko ñu ko jàng ci téere yi xaras mooy lan bu ñu demee ci alquran xaras mooy siis bi nga xam ne suñu borom nee na ca laa yamoo du jëmm duñu mën a teg loxo ba muy toog ci siis ñu di ko gis déedéet waaye neem nee na ca laa yamoo rek kon mel na ni toogu kaayam la sëñ bi nag nee na siisu bi yàlla boobee di xaras su ma bindee siis ba day jaay ci siis booba ak màggam ak yaatuwaayam bu ñu taxawoon adduna juróom-ñaar bu ñu ko taxañoon sànni ko ca biir siis booba adduna da cay réer
sëñ bi nee na su ma bindee nag malaayka yi ma xaras ci boppam ñeen seen xol yi day yëngatu ba ñuy tudd yàlla subhanallah mbind mi ngir lan xaraf yi te aras rëy na de aras tuutiwul de aras du poñu bi ñu toog de siisu yàlla ba la wax ni su ma bindee siis booba day yëngu ki mën a yëngal siisu yàlla ku mu doon ki mbindam mën a yëngal siisu yàlla ko ku mu doon moo tax borom Tuubaa mii damay wax ni waxtaanee guñ ko bu ñu ni dimension bi kawe na yàqute gi moo toll foofa xaras booga li muy yaatu xasida yi feesal na ko hajat qadaidi qulub alhammala lil arsi wal kursi busaran li kamala wa hiya busaran li kamala xasida sali salatan tamla samaa wal arda yaa mun qaadirina maa te loolu génn julli gi képp la wax salli salatan tamla samaa yàlla maa ngi julli gi sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli boo xam ni tamla samaa asamaan juróom-ñaari julli gi di leen di fees del wala na bu ñu tàllee suufi juróom-ñaar jël julli gi mu fees maa salaami yattaqi li nga xarsi julli boo xam ne dinaan bëri dëgg man xaras wayam na kursi yi day fees dell kursi yi kon mbind mii ki koy bind war nañoo jéem a gëstu borom Tuubaa bi fu mu doon salli salaatan tamla samaa wala day yaa man qaadiri namaa maa salaami yattaqi lil xarsi مع سلام يتقي من حسن ويملأ الكرسي يا الفرس يلا يا العرش والكرسي يا مطرفا بسرك الكرسي وصل عرشك والكرسي نبني هذا وصل عرشك والكرسي نبني هذا بسرك الكرسي تنور دارين kon mbind mi buñ jàpp ni mbindum benn paa bu sawar képp la bay xam-xam toog yi bu xam di bind déedéet kii gane woon adduna diggante bu gàtt dund fi juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar fukki at ak ñaar ñu ni juróom-ñaar fukki at ak ñett diggante bii ñun ne bind na fi lu toll nii defar na fi lu toll nii loolu kenn mënu koo nangu mënut leen kon ki bind mi ku mu doon bu ñu nee nag Serigne Touba du nit waa ji ne pourquoi ñuy wax ni Serigne Touba du nit ndax boo ko dee wax ñeneen ñi bokkul ci yoon bi Serigne Touba leen tànn ku leen sóoraale koo xam ne koo xam ne ba muy tànn sóoru la wala koo xam ne ba Serigne Touba tànn moom sóoraale wu ko boolewu ko ci boo ko ci boolee yaa toll sa bopp loola la Serigne bi nee na damaa tànn ca ba dara xewagul te ñii ma tànn ba ma leen di tànn samay loxo jot na te yàlla li may tànn loolu yàkkamtiwu ma te samay bët neex na murid bu ne ma xool ca biir li yëru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn xool ba nga ci tànn nga teg la ci sama wet ba murid yi mat mu waajal leen andi leen ci mu leen andi muy adduna ngir am lu bëgg ci ñoom ëllëg te loolu wax na ko li mu bëgg ci murid bi ëllëg moom Sëriñ Tuubaa wax na ko de nee na murid bu nekk li ma bëgg ci yow mooy bu ëllëgee buñ teewee ci pincum yàlla bu ñuy tudd ñii li fan jamono bu ñu demee ba ni Ahmadu Bamba bu boobaa duñ tudd Xaadimu Rasuul de duñ tudd Seexul Xadim de duñ tudd Xaadimu Xadim duñ tudd Ahmadu Xadim waaye Ahmadu Bamba la ñuy tudd ndax kookoo ñu woon jamono. Ahmadu Bamba moomee nee buñ ko tuddee nee lay sama bëgg xam sotu mun ko bàkke bu lay sama bëgg bu keroogee mooy yéen ñii ñuy tudd di ma tudd di wax ni yéen samay taalibe murid bu nekk ci yéen jug di ramm ban jàpp ni mën a fekk lu man am surtout mu ne ko bàkkee bu ne ko bu keroogee ku ma féete foofa yaay ki ma defal dara ku ma fa féetewul nag defaloo ma dara yëmul ci ñàkk maa defal dara waaye da nga gàccaal murid bu ne war ngaa daw gàccal borom ko ba ëllëg ma xiyam kon nañu xam ne kon ñun liggéey bu rëy war nañu te fenn képp leen ko mën a jaaree mu ci xasida yi borom Tuubaa di jàng xasida yi bu wér de ndax mbind moo xam ne kitaabati min lawhihi tantaqimu wa qalami min faydi rabbi yunqalu kitaabati min lawhi rabbi la wax mbind mi maa ngi koy toxale ci alliwa sunu borom fa laa koy toxale wa qalami min faydi rabbi yunqalu ci bëbbug leer suñu borom ga fa laay sëpp sama xalima di bind bokkul ak anqulu min lawhi ilahi wal qalam xattiya bila waswasatin wala dulam anqulu danaa toxale borom Tuubaa koy toxalee mu ne min lawhi ilaahi ci àllu suñu borom
fa nga yem déedéet wal xalam yi la yàlla def ci alliwaan bi tuddee ko ca xel ci àll ci la yàlla def ci xalima ga te defu ko ci àlliwa nee naa foofu laay tibbee man ci xalima son borom kii ku mu doon kii ku mu doon wa xalam yi min faydi rabbihim xalu kitaabati min faydi rabbihim xalu lu nekk borom Tuubaa wax kon murid yi lan moo tee ñu jéem a wéet ci ay ruq laaj suñu bopp andiwuñu adduna suñu bopp borom Tuubaa ñu fi andi. dëgg la de. li tax ma wax ko nag dinaa ko teg dinaa ko leeral ba mu leer te wax jaa ngi fi képp comme ñor nga dem gëstu ji ko sëriñ ma bañ ji nee na borom Tuubaa moo ni ko alastu bi rabbikum jël ba ko suñu borom waxee ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ci gàttal nee na booba dañu ko boo tànnee ba nga waxal Ahmadu mu tànn waxal ci sa ndeyjoor mu tànn sëriñ Tuubaa nee na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tànnee ba noppi nee na daf ni jeex ci wetu ndeyjooram gis leeru boromam ak leer bi ci wetu ndeyjooram muy man amuñu ak wuute nee na muy teg diir bu yàgg suñu borom sañ war ko ba ci yoonu ñetteel bu door wax ni ko kon tànn sëriñ bi nee na bi ma nee bëri jug samay loxo jot na samay bët neex na te ci may tànn loolu yàq juuma nee na ma jawal ci li mu tànn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma lii maa ko tànn ba def daan da ngay def te ne dana ko li ci bàyyi suulu moom nee na mu ne ma kon tànnal ma dugg ci li mu tànn nee na ca laa leen tànn moo tax mu daan wax ni loolu moo waral seen melo yii yéen murid yi yàqu leen yàqaasu leen ëpp leen yéesu leen ndax comme leen jëlee moom suñu Tuubaa ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn la ñu jëlee ca biir wala mu wëlbatiku ci nag tànn te ñoo xam ne dañuy wax ñii ak njabootu boppam la ñuy wuyoo aw santam am ñu ca jagleel loola waaye taxul muy mbokkum kenn te ku beral yow rek yaa wéet te métti ak wéet amatuloo xeet kenn na ci déedéet sëñ Mbay Jaxate ma ko wax noonu te sëñ bi wax na ni man day suñu borom afradi lil baaqi yàlla daf maa wéetal man sëñ Tuubaa afradi lil baaqi la wax yàlla daf maa wéetal kon murid bu nekk fulla la ci yow ngor la ci yow ki ñeme ko sañ a wax di jom nag nga yëg ci sa xol bi ne borom Tuubaa kenn la te dara dañ la ciy jëlee doo ci jëm waaye waxtu nekk ngay dabu ak bëggam xam ni kii ñu am ñun rek ko am te ba ilaa yu mi din keneen du ko am lu tax loolu waaye nee na day jamono dem naa dox ba suñu borom andi fi keneen ku dul ëpp suñ Tuubaa wala mu ëppale ko te lépp koy toog ni ko nga wax dëgg waaye ina yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini suñu borom jox na ma loo xam ni mosu koo jox kenn li tax ma di ko andi firi wi yéen ñëpp a ko xam waaye sëñ Abdul Ahad da ciy firi nu biir wu yéen sëñ Thierno Diouf Lambaye nee na dafa am bis ma xëy dem ci sëñ Abdul Ahad di ko siyaare ji nee na ba ma àggee fekk mu fat nee na ma laaj ni ma moom day ay fan a ngi nii gisuñu ko yëngatu xëy na yow nga am ci pexe nee na mu jël laxasaay bi tàmbali yëkkati jaawatu bil furqaani rabbiyal mu'in malak nafsiya wa saxtu lahi di ko jàng ba àgg ci ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini nee na sëñ Abdoulaye ni tëll buntu bi taxaw nee na mu àggale xasida gi sëñ Abdoulaye ni ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini nu ngeen koy firee mu ne ko xanaa ñu ko ñëpp xam yàlla jox na ma loo xam ne mosu ko jox mindeef te sama ginnaaw yi dootu ko jox mindeef mu ne ko loolu la ngeen ci xam waaye abadan yi Sëñ Tuubaa nag na ngeen ciy tere ndax abadan gi Sëñ Tuubaa di wax bokkut ak abadan yi keneen moo tax ma wax la ci biir wax ni la abadan yi Sëñ Tuubaa bokkut ak maanaam xasida Sëñ Tuubaa bokkut ak xasida keneen ni ko Ceerno moom ni ko Mbàkke mu ne ko abadan ñaata xaraf la mu ne ko ñeent alif ba delgoo alif mu ne ko abadan ju njëkk ji mooy alif bu njëkk ji mooy jëmm ju nekk sa adduna maa ci man ku dul man sa adduna jëmm ju nekk adduna mooy bi mu gënee adduna ba bi faatoo diggante boobu jëmm ju nekk loolu mooy sa adduna Sëñ Tuubaa nee na maa ci man ku dul man maa ci man ku dul man jëmm ju nekk sa adduna maa ci man fop daane ko baat yi mooy barsàq jëmm ju nekk sa barsàq maa ci man ku dul man mooy boo faatoo ba keroog ngay dekk ñi tax jëm bi su penc Sëñ Tuubaa nee na maa ci man ku dul man daane ko lu ci topp mu ne ko deel bu wow mu ne ko deel bi mooy dunyaa nga xam nga li dunyaa mu ko dee mu ko dunyaa mooy ba jant bi fenkee ba yàlla fàkki adduna ba keroog muy tax a jënd bi loolu mooy adduna ni ko adduna ji man ku dul man
nee na suñ Tuubaa loolu la juddoo te Abdoulaye di firi de daa nekk alif bu mu jigee mooy alaxira daa nekk suñ Tuubaa di alaxira moo ci man ku dul moom ñu ko lii la ci jublu waaye bokkut ni ngeen ko xamee kon xasida yi war nañ cee tey xam ne kon sëriñ bii ci di wax noonu ñu ki ñu jàpp bokkut ak kii bokkut ak waaye kii ñuy nawte ci mbedd yi di ko fooyee mbindam mii jàppee ko comme ñëpp bokkut ak dëgg waaye te loolu nag daaw làmmiñ mën a wax déedéet ndax làmmiñ yu ko wax ñu ŋàbb la nawtee la lu ne ñu wax la te ña ko xam waaye nag lu ab xol mën a yëg la waaye nag lu ab ruux mën a gis la loola xol mën na koo yëg ruux mën na koo gis ay bët attunu ko nag noppi xol mën na caa dégg aslop ca Sëriñ Tuubaa moom kon war nañu xam ni mbind mi ak ci mbind mi lu màgg lay tekki ca sunu borom subhanahu wa taala koo xam ne wax na ni mbind mi su ma ko bindee aras lay jaayu malayka yi sabbaal ngir doole mbind mi kooku kon boo gisee ci biiru mbindam muy wax ni sama mbind mii kat wenn xaraf bu ñu jëlee yonent yi alayhimu salaam ñëpp teg leen ci balance sama wenn xaraf moo leen ëpp doole muy yéem ñu bari mënuñu ko gëm waaye nu raw noonu la demee allahu rabbi abadan kulliyati jaala misla anbiya niyati looloo gën a yéeme allahu rabbi abadan kulliyati jaala misla anbiya yi jaala yàlla ci boppam moo def man sama yéene ci mel ni mbir mu mën a doon yéene jooja bu ñu ko tegee ci balance jël lan biya u yëpp sama yéene ji moo leen di féete kaw buuma laa nag may def bu la jaaxalee laajal sax sa bopp ndax yàlla daa mënul loolu bu la jaaxalee rek laajal sa bopp ndax yàlla daa mënul loolu tontu mooy ah kay yàlla mën na ko waaye léegi ndax da ko mën a jox suñu Tuubaa ngir mu woyof toll ci yow loolu képp moo tax fi mu toll nii bari na murid boo xam ni gëlëm na xamatul fu mu féete te la ko teg du dara lu dul sukkandiku ci ay téere sëriñ bi wax na ni ki ma gën a réere mooy ki may wër ci ay téere moom borom Tuubaa bari na murid boo xam ne li ko ngir jafe-jafe lépp li tee mu gindee ko ci suñ Tuubaa mooy ay alxuraan bul fopp tegal ko mu jàpp ni moom la ñuy wax fekk déedéet mbir mi demeetul noonu alxuraan day wax ak murid alxuraan jooja ruuxuk murid moo koy dund ba xam ko di dégg firi nu biir ba waaye dootul firi mii ñu firi ci kaw déedéet nga wax la ko tey bul jàpp ni nag inna anzalnaahu daa wàcc benn yoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex ba tey alxuraan a ngi wàcc waaye ak ci xeetu wàccinam ak ca ñami wàcc te biir wàcc boobu sax alxuraan wàcc Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan yoonu mu njëkk yu njëkk a wàcc Tuubaa la ko wàcc loolu di kii man loolu Sëriñ Tuubaa ko wax léegi kon ñun est-ce que xam nañ xasida yi déedéet est-ce que xam nañ Tuubaa déedéet te Tuubaa boobu day mooy dëkk boo xam ni sëriñ bi day waxoon na ni fekk booba dafa am mag ñu mu toogal ba jàpp ca ba mu ko sañcagul mu gis lu mel ni jeexi ci ay taam daal di wax ne nga xam yéen lii lu mu doon ñu ne ko lii daa mel ni ay jeexi la muy waaw ca jamono yàgg dafa am ay pël yu màngoon ba ñëwoon fii seen taal yi mu nekk nii daal di waaye maa leen di xamal ni tedd ngay suuf si àgg na ci boobu moom rek moo fa daal ne yéen tedd ngay suuf si àgg na ci pël yooyu fi màngoon seen nag yéen lekk ci ñax mi saxoon ci Tuubaa gii ñax pël nag yooya lépp lu ca soowoo wala lépp lu ca yàppoo ba ilaa yawmi diin képp ku ca lekk booy faat dem àjjana ci barke suuf si kon ñu est-ce que xam na ñu am déedéet xamuñu bu ñu ko xamoon duñ jéggaani leneen de xamuñu xasida yi xamuñu dëkk ba di Tuubaa waaye xamuñu suñ bopp lañ gën a réere ñun suñ bopp lañ gën a réere suñ saa yi mu ngi koy fàttali walaw alima annaasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahilu talabu xayruhu walaw alima annaasu ay bu nit ñi xamoon géñ naa ci yàlla ni ay bu nit ñi xamoon li ci man borom Tuubaa
la baadaru kon dañuy daw ila talabihi ngir sàkkul ci man walakin lam naa jahilu bi ñu réeree li ci man Sëñ Tuubaa moo tax ñu may wan ginnaaw di sàkku ji leneen feneen wala alima naasu ay bu ngeen xamoon xasida yi la baadaru kon da ngeen di daw ngir mokkal ngir ëppalante ci ak mokkal ngir ëppalante ci ak am ndax mbind moo xam ne moom nee na mbind mi yi ngeen am di ko jàng ak yi ngeen di denc bu yemal bu ngeen faatoo ñoo yem àtte ci yéen dañuy waat ba jekk ñëw ci biir bàmmeel ñu wéttali leen gunge leen bu ñu leen di jullee bu ngeen duggee ci biir bàmmeel ñu wéttali leen di leen teral bu yemal xiyaame ñu gunge leen ci penc ma bu ngeen demee ba ca balance yi mbind mi ci boppam mu xasida yi layal leen yaay dem tàbbalin àjjana loola dem fa liggéey woon Sëñ Tuubaa ko wax de te wax jàng mooy ay bu ngeen xamoon sama mbind nii muy xasida yi la baadaru kon da ngeen di daw kon dootu leen jàng leneen lu dul mbind borom Tuubaa wala alima naasu maa la baadaru ay bu ngeen xamoon li ci toog di ma waxtaane kon da ngeen di daw ngir di ma waxtaane waaw lu ne ci waxtaane borom Tuubaa nee na fu ñu may waxtaanee suñu borom day sàkk ay malayka ñu tiim ñu ñëw ca barab booba tiim waa barab ba di leen sotti ay xéewal ba keroog ñu noppi xëy mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ñu may waxtaanee day fekkee barab bu ñu may waxtaanee fekkee jar na sol daal leen di ko dawee ba mu jeex ngir fekkee jotaay bi wala alima naasu maa hunaa ay bu ñu xamoon ni ci waxtaanee Sëñ Tuubaa kon kenn dootul nelaw li feeg yaa ngi dégg fu ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa kon bu ñu xamoon waxtaanee Sëñ Tuubaa kon mu bu ne da nga wéet di waxtaanee Sëñ Tuubaa sa jëmm di waxtaanee Sëñ Tuubaa sa xel di waxtaanee Sëñ Tuubaa sa xol waaye murid yi ko mos moo néew secret boobu toog ba mu yàgg nga wéer rek di waxtaanee Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa mii ku mu doon da nga ko def ba mu yàgg mun la gees tontu la boppam Sëñ Tuubaa da nga wéet di ko waxtaanee ba mu yàgg mu génneeku la tontu la boppam wax la ci boppam aslëf lu tax mu wax la ka mu doon yaa ngi koy nettali bis toog ci jataay di waxtaan ba mu yàgg sëriñ bi ci boppam di baagante ba mu yàgg di baagante ba mu yàgg dégg ca catu jotaay ba koy wax ci ku xalaat ci xelam naan ci mën jëmm ji kenn xamul lu mu doon sëriñ bi ñëw ba tiim ko daal ko sa baaraam bi boo ko tegoon ci asamaan ko duna soy xotti mu jëm ci suuf moo gën a yomb xam li ma doon li wënañ wan ko ginnaaw naan ciy la ma doon ciy la ma doon ciy la ma doon ba kenn déggatu ko moo tax borom Tuubaa mi nañu xam ni murid yi dañuy nelaw de murid bu jàpp ni gindeeku nga Sëñ Tuubaa jamono ji yaa ngi nax sa bopp lépp ci ñun murid yi dañuy nelaw xaaju bu ñu gindeeku si borom Tuubaa wala alima naasu maa hunaa la baadaru ay bu ngeen xamoon li ci dëkk Tuubaa ay bu ngeen xamoon li ci siyaare si Tuubaa kon da ngeen di daw ngir siyaare si Tuubaa jëf leen ci juróom-ñaari ponk yi waaye nag ni ko yàlla bëgg bu ñu ko defee xëy na ngir amu yu la'allakum tuflihuun xëy na ngir amul tere mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa hayman wa mafsaun fa man araada al xayra wa fa'ala xayra mu ne yiw woowu ku ko bëgg man araada al xayra fan yalus bii yàlla ma digal ni ma am ko leeralal jaam ñu leen yaay wiir waay yaay laq waay yaay mucc waay ku nga fee ku mooy ci yow mucc am moo leen gën a jeexasal mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc bëgg seen bëgg li nga am àdduna alaxira lépp nga am ko li nga bëgg àdduna alaxira lépp nga am ko Sëñ Tuubaa nee na ñëwal wéeru ci man kon ñun murit lu ñuy dox di wuti keneen lii nag ab tàmbali la ci li ñuy bëgg a waxtaane li ñuy bëgg a waxtaane ab tàmbali la ci li ma ne li ñu bëgg a waxtaane nag lépp li ko mën a wax ci jotaay waaye baqaa usil xarsil azimi abqa kulliyati wali yaqaada sabqa baqaa usil xarsil azimi abqa desul yàlla mi borom aras ju màgg ja yàlla desam ngooga la def man borom Tuubaa li fi yàlla ngi des damay des abqa kulliyati sama lépp day def sama lépp day def bu ko defee nag waa ji moom yéen na téere yi jàng as mbalaaka balaaka jàpp ni mooy tax mu mën a doon xëy ji ci biir mbindum sëñ bi yàq nga ko yaquulu li maa laa yarahul alim suñ borom jox na ma loo xam ne borom xam-xam yi mënuñoo jàng ba xam ko
taala moo gën a yéeme loolu nee na aqtaab bi xutbu samaan yi nee na suñu borom jox na ma loo xam ne ñu seen bët mosu cee tege xamuñu ko li xaada maa xaw baa xam ne aqtaab yi yàlla jox na loo xam ne kàddu na xutbu samaan yi comme xutbu samaan yi ñoo fi tijji ci borom Tuubaa parce que ñii xam ni téere yi rek la ñu xam mbokk yi téere yi soriwul de baax na lool nag ndax jàng dana tax xam baat li muy firi waaye Sëriñ Tuubaa nee na woon ma tëjee foofu borom Tuubaa nee na woon def na tuuti ci kanam mbir yi danañ ko jëlee ci sant yóbbu ko ci pas-pas danañ ko jëlee ci sant yóbbu ko ci pas-pas te ku ne xam na ni yegg na ca lool ba fi mu toll nii ñu tedd ñi di wuyoo sant Sëriñ Tuubaa yu xoolal ku ci gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ñu ngi dund am sago ci moom. dana gis ko xam dañ koy teel nag xam-xam ñu xam ni kii jàng na ba jeexal téere yi waaye nit ñi duñ ko sax jublu dañuy xool ki gën a bëgg Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Muntaxaa mi lan moo tax mu not ñëpp borom Tuubaa képp tax Sëriñ Muntaxaa mi lan moo tax mu not ñëpp borom Tuubaa képp tax loolu la Sëriñ Tuubaa nee na jëmm ju nekk foo ma teg mooy sa barab borom Tuubaa nee na jëmm ju nekk noo mel si man mooy sa cër borom Tuubaa nee na jëmm ju nekk noo ma jàppe mooy sa alal Sëriñ Tuubaa nee na woon def na tuuti ci kanam ku ma wut ku ma xool da nga gis ku ma xool da nga gis ku ma lamb daj ma ku ma wut am ma ku ma xool da nga gis ku ma déglu da nga ma dégg ku ma lamb da nga ma daj ku ma wut am ma est-ce que murid yaa ngi xool Sëriñ Tuubaa déedéet est-ce que murid yaa ngi déglu Sëriñ Tuubaa déedéet dégluwuñ ko wallaahi yaa suñu dégluwuñ ko barke Seexul Xadiim déglu Sëriñ Tuubaa ku ko déglu ko ba tey jii borom Tuubaa ngi dox di wax di bind barke Seexul Xadiim ba tey jii may wax ak yow borom Tuubaa ngi dox di wax di bind di jëf te boo ko lambee rek waaye est-ce que ñu ngi lamb borom Tuubaa 99% ci murid yi ci junni boo jël benn murid ci wër Sëriñ Tuubaa murid yëpp alal la ñuy wut boo jugoon tey di laaj murid yi di dox benn murid nga dajee ko murid ni ko lan la borom Tuubaa jaral du la mën a wax bu yegg ndax xamuñu amul benn murid boo xam ne tey néew la nga dajee ko murid ni ko lan la Sëriñ Tuubaa jaral mu tontu la tontu lu wér xamuñu sax lan la leen borom Tuubaa war a jaral wutuñu Sëriñ Tuubaa te dañ koy wut a bëgg du ku ñuy wut a xam waxtu wu nekk amul wut noppal boppam ci xeeñtu jataay bi waxtaan Sëriñ Tuubaa ngir day dolli ak bëgg Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk am murid wut a seralu noppi xolam ngir déglu kàddu yi borom Tuubaa yi waxtu wu nekk am murid wut a bàyyi ko ci xolam di fàtt ngir jéem a xool bët Sëriñ Tuubaa ngir jéem a xool jëmmi Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk am murid wut a saggan ci jéem a lamb borom Tuubaa jéem a wut borom Tuubaa mbir mi waxtaan yi buñ ko gaañ ñi dañ ñu nax de Sëriñ Tuubaa ngi fi te du fi jóg ba ilay miti te ñii di wax nii ñëpp la barke Seexul Xadiim kañ jàpp mu Sëriñ Tuubaa kooku du Sëriñ Tuubaa te fañ jàpp ni foofu la Sëriñ Tuubaa ne buñ demee ba yegg fa dañuy xam ne foofu Sëriñ Tuubaa ñëw kon nañu wut Sëriñ Tuubaa nañu wut Sëriñ Tuubaa nee na woon jamono ngi ñëw fa ma nekk ñaar képp ma fa fekk muy alxuraan ak xasida lii képp laay doon foofu ku ma xool gis ma ku ma déglu dégg ma ku ma lamb daj ma ku ma wut am ma tey boo jugoon fii ni Sëriñ Tuubaa nee na ma koy di weddu ko loolu moo tane te waxuma damaa jëlee borom Tuubaa moom dama koo jëlee waaye suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne gars yi ne kenn du ko gis te alquran wax ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa l-latiiful xabiir suñu borom moom am na jaam ñoo xam ne gis nañ ko barke Seexul Xadiim am na jaam ñoo xam ne gis nañ seen bëtu xol am na jaam ñoo xam ne suñu borom wax naa ñoom la leen di wax ñu xam ko kon yii gars yi nekk nañ ko baax nañu xam ne dund Sëriñ Tuubaa dafa jot Sëriñ Tuubaa dund ko dafa jot Sëriñ Tuubaa dund ko jot na sëkk dund Sëriñ Tuubaa jot na waaye bon rek a tax ku ne naa sëñ bi ak ka ca des koo tëkkalee sëñ bi gis nag kooku dafay tuuti Sëriñ Tuubaa defal na ñëpp teral na ñëpp waaye fayuñ ko bor ba de delloo ko njukkal xam ni borom Tuubaa kenn la murid ñu ko defe néew te loolu de xam nañ ci dara fayuñu ko bor ba fay naan bi fayuñu ko xoromam
murid bu ne waroon nga foo toll sa jëfe jërëjëf ci borom Tuubaa du dakk ci saw làmmiñ ndax li nga xam ne mënoo koo fàggul sa bopp say wajur mënuñu la koo fàggul amul jënn jëf doo mën a def ba tax nga fàggul ko sa bopp Sëñ Tuubaa dimbalee def la ko te gane ko àdduna muy muccal la ci sawar nga ñëw fii ci àdduna mën na la doon yéefar mën na la doon lu ne Sëñ Tuubaa bool na ci biir muritam lan nga jëf lu tax nga doon murit ban marka ba nga am ci yàlla lu tax nga doon murit dara lan moo tax mu nga tiim mbirum Sëñ Tuubaa bi di yëngal xaalis di ko jàng lan nga def lu tax nga mën a lool dara nga déglu kon yow lépp lu am dimbal la kon ku am dimbal nag fu mu toll daa war di sant ku ko dimbal waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. yaakaar naa mboolem ñi fi teew tey déglu yëg nañ ko te xam nañ ko mooy suñu diggante ak jëmmi ku baax ki ñu jëm ko dund li Cheikh Mouhamadou Mountakha di leeral ci ay kàddu waxtu wu nekk nañ jëm dund sëriñ bi dund sëriñ boobu yi la sëñ Abo mii doon leeral ci anan nag wan yoon la ñuy jaar bu dund ko ñu jàngat ci waxtaan wi itam ci ak tàmbaleem ci diggante xasida ak màggam ci nu gën koo jàpp ndax léeg-léeg mag di doomu aadama ak ñàkk xam na tax ñu jël xasida yi woyefal ko ba jàppe ko loo xam ne kum neex jàng kum neexut jàng tey léeg-léeg da nga koy dégg ak nga koy gis loolu nag Sëñ Tuubaa muy borom Tuubaa mi bind xasida yi moo ci waxal boppam loolu lay mel ne ci biir yi waxtaanam mi ngi ñuy delloowaat ci pas-pas yi ñu xamaat lan mooy xasida jox ko dayo jox ko worma ji ko borom Tuubaa du sax jëm ko joxe ndax kenn mënu ko ndax sëriñ bi moom yaa jaaxil na xatti ya faw asan ni la wax wasan na xëy yi mbind mi kawe na sama njortu man ba kawe njortu keneen ku dut man borom Tuubaa nag lu mu ne kawe na sama njortu loolu amut morom sëriñ bi itam daa noonu waxit ne ci biir li muy wax na sëñ Saxiid Mbàkke mi nga xam ne mokkaloon na ci xasida yi lu baree bay ba àgg na ci guddi lu mu guddi da ngay dégg dënd ba yiriin muy tari xasida naan al laylu lillahi waahidil qahhaar di tari nga xam ne boo mosaa ñëw ci moom ne ko sëñ Saxiid li nga mokkal ci xasida yi ananam toll mu ne la fan la sa jot toll wax nañu daana taxaw ci mën naa ne xasida yi li ma ci mokkal de mën naa taxaw ba jant bi fekkaat ma fa te dama mokkal ci xasida Borom Tuubaa bi jeex sëñ Saxiid moom yi nga sëñ Tuubaa mas wax ci mujjum njéeréem ci jàngat xam nga bu njéeréem am na buntu sëñ Saxiid mu jël loxo bu tedd dama di ko raay ci cadre ba ñëw ci buntu sëñ Saxiid fekk booba sëñ Saxiid xasida yi yóbbu na ko ci barab bopp mu tëdd di nelaw am ku ko fëgg na ko yow akar mu ne ko man maay rabbal xaas kooku ne ko ngene mu ne ko tigi di ko ku baax ki yëgee nag lam mokkaloon wàññi lu bari sëñ Saxiid ne ko Mbàkke dama mokkal laa bëgg nga delloo ma ko sëriñ ne ko Saxiid ndax des na mu ne ko waaw mu ne ko li des rek doy na sëñ Saxiid ne sëñ Tuubaa xamal na ma ca loola lool bëgg mu lu dem ba fu kenn xamul man la géeru ko ba faat bis nag la ko baax ci dox ci bunt sëñ Saxiid di jaay kaadar bi ne ko Saxiid dir bu gàtt kër gi na rab nit jaar fii ne ko baax dëkku na ci kër gi sëñ Saxiid ne ko Mbàkke de loolu du ñu fekk waaye ñin fi fekk su boobaa ana la ñu def mu ne ko su boobaa ana sama xasida yi la wax daal tey teg ne moom borom Tuubaa Saxiid mu ne ko Mbàkke mu ne ko diir bu gàtt des na danaa fiiru ji ci sama bépp muy Tuubaa su boobaa fasalante yi mbubb dana jeex tàkk muy rafle Saxiid su boobaa gis ab sëriñ bu motub sëriñ dana jafe waaye gis ab taalibe bu motub taalibe dana jafe lool Saxiid nag su boobaa jàpp leen sama xasida yi ndax ku ko jàpp te wàccoo ko fi man rek da lay indi moom borom Tuubaa moom mii sàkk xasida yi def ko ni mel daa ko warmaal ci wax muy ndax ñu ko war na àgg na ci moom ku bàqi waxuma sa xasida yi waaye bagage yi bindukaay yi dañuy wax xalimaak daa ak saatu sax ku ñuy wax sëñ ma sàmm Faati Buso la sasoon gaal gi ne ko mooy gaal gitul laaf suuf mu ko daa yeno bi muy dem ci tukki bi moom ko bàqi maa dégg sañ mooy di xëy jaxate moom si am sa jaxate mu ne keroog di sëñ bi moo yenu gaal gi daal génnaa ne ana ma sàmm Faati Buso mu ne ko maa ngi mu ne ko yenn gaal gi te bagage yi bindukaay yi moo ci nekkoon kon joxaat xasida yi war ma ak waggat ak gën koo tegaat suñ kem kattan dafa jot sëkk ci noonu ndax amul fi mu ne lu mu mën a yëge Sëñ Tuubaa yëg wir leer dam doon sotti mag ña dafa sotti mag ña ba mag ñi mel ni mel fees dell leer boo gii xasaay képp nu mën ko mën a jox loolu yi nag aw yoon la yoon woo nag muy xasida Sëñ Tuubaa da ko indi muy njàpp daal ci noonu sëñ boo wax na ko ci tàmbali yuxriju jumlatan min nuuri min zulam
xattiya insa allasi mahal alam abda bi taali fi ilahiyil hudda wa kullu man ram te Cheikh Mahamadou Fall ñëw na di ko ab xaamuus su ne ko Mahamadou Fall loo koy doyee mu ne ko dafa am baatu arab bu ma ciy xool sëriñ bi génne ko ne ko génn xoolal ma ci baatu huddan sëñ Fallu ubbi yam ci mu ne ko loo ci mën a xool lii rek moo ci am nga njëriñ muy jub gi sëñ Tuubaa ne yàlla njubam ga la feeñal ci sama taalif yi xasida nag aw yoon la bu ñu koy jàng di jëm ndax bi kitaabati ya rabbi waaye kulla mutaalihin yow ci rabbi muy li ci ne bu ñu ko dee jàng te jëmmi borom Tuubaa ji rek tax nga xam ne jëm moom rek lañ koy dàq ak jéem a defaru faw defaru ndax borom Tuubaa ay waxam du tuxu loolu yi nag loolu yi nga ngay Seex Muhamadu Muntaxa nii yàgg yàlla yàgg te waxtu wu ñu toogee mu ni jox xasida yi bu bi kalaam ya ulil ishaara hijji mu ni dañ di dugg inaara Seex Muntaxa day toog ne dem ci sëriñ bi xasida yi ci gën a gaaw bëgg Sëñ Tuubaa xasida yi moo ci gën a gaaw dégg nga wax ne yoonu murit bu doon jëmm la yokku yoonu murit mooy xasida yi loolu nag day mel ne fii jamono toll ñu ngi ci waaye nañ ci gën a góorgóorlu mooy wet gën a waxtaane ñëw ne itam ci jëmmi ku baax ki dund gi Sëñ Tuubaa dañ koy dund da jam loo xam ne buñ la ko waxee da nga koy dégg boo koy dégg da nga koy jéem a dund si mun taxaa dafa wax ci kàttan lu bëree bëri kon dafa jot sëkk ci ñu delloo si waat fi ne booy gis léeg-léegi nga gis ku ne ci xasida yi mel ne jikko ya wala lam war a am mbiru ni nam ko jàppee des nam jàppee xasida yi moo des waaye xasida la gisuñu kaa wax ba tey mi ngi ci képp ku defarut yaa jubut defaru nit mën nay xëy dem ca marché ba dikk dem ak dikk ñu naan diwa ngi liggéey te du am xaalis daa jubut a am xaalis waaye bu am na fooy jaar dañ ko amee ni ku ñu amee borom Tuubaa ay waxam dañ mukk cee dina ay waxam te lay sax faw te lii moo ko wax dégg nga xasida xam nga lu mu la xasida da maam ci Sëñ Tuubaa la lu yóbbu ba lu yóbbee ci Sëñ Tuubaa nag ak ràññee muy bëti xol la lay may bëti xol la lay may bëti xol yooyee nag mooy moo lay ñettal yoon li ngay mën a jaar ba àgg ci moom muy dem dikk ci moom mu Sëñ Tuubaa kenn yegg ci moom kon sëñ boo sant nanu la ci waxtaan wi am na solo mu mel ne mboolem ku fi teew amaan na ak dolli ko ci digganteem ak xasida képp ku fi teew it amaan na ak yëg-yëg ci digganteem ak pas-pasam ci diggante ak ku baax ci gën a jàpp ci gën a gerte ndax bu ñuy xalaat li ñu borom Tuubaa defal moom waruñu ko dégg dara waaye waruñoo daw jëm fenn ci ku may moom léegi-léegi nag am na nooy waxee nit jàpp ne maanaam dangaa bëgg a wax kële lee déedéet Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo jëmee ci moom lu jëm ca moom nga daj ko Sëñ Tuubaa boo jëmee ci moom lu jëm ca moom nga daj ko boo jëmee ci moom lu jëm ci moom nga daj ko waaw te leen nag képp mu fi yóbbu fi muy waxee yow te mi nii muy mbindum nii te loolu mooy wet gi si amoo tànn tey ngir waxtaane ko kon yàlla na sëriñ bi saxal ci xasida yi waaye nag may na ci ndax it waxoon na sëñ mu jox baxal wala kenn ci mag ñi mu yor téere ab doolu bu rafet toog yor ko sëñ bi ne ko diw ma xool sa alxuraan bi kooku ne ko Mbàkke day lii du sa alxuraan sunu alxuraan la sëñ bi ne ko diw ndaxam moos ñaari alxuraan daa am mu ne ko waaw Mbàkke yow Mbàkke kat sa téere bii di téere yàlla muy téere borom bi mooy sa alxuraan yow waaye yow sa xasida yi mooy sunu alxuraan mu ne ko ma xool kooku jox ko ñaari loxo sëñ bi ne ko fonk ko lool de mu ne ko Mbàkke waaw nii rek day dañ ci man mu ne ko des na diir bu gàtt sama téere yi dana bari ba mel ne xibaari tubaab bi mooy këyit nasaraan waaye su boobaa mam la cay jëriñu mu ngi doo koy téye képp koo xam ne nag bari gi ak yomb gi si ëpp wax léegi moo tax nga am ko ma bàyyee ko ci yow muy xibaari tubaab bi daal waaye képp koo xam ne da nga koo jël ngir jublu cee jëriñu ma defal la cay jëriñe nga ci jëriñoo moo tax nag xasida soññe bi mooy suñu diggante mooy bu ñu ko jàpp ngir dara tax bu addina tax ndax jëru ko bu mbooloo tax ndax jëru ko bu daraja tax ndax jëru ko amul lu ko jar moom xasida jàpp ko lu may jàng ko te jëm suñu tubaab ji tax waaye jàng ngir jubloo defaru ngir nam defaroon mag ña bu koy ne jàkk xam ne ñii Sëñ Tuubaa mu leen defar ku mu defar ñu xam ne kii mu leen defar loolu la sa xasida def ci noonu kenn ku ci nekkee da ngaa war a góorgóorlu ba defaru borom Tuubaa ci xasida yi di feeñ ci yow ci boo doxee ci boo waxee ci boo jëfee muy kenn ku ci nekk di sutural sa bopp
ba li Sëñ Tuubaa wax ci xasida yi waxtu jot ngay góorgóorlu muy firikoo ci yow Jaalibatul Maraaxib bi Sëñ Tuubaa wax yow mi koy jàng góorgóorlu ba Jaalibatul Maraaxib di firiku ci sa jëmm ci sa doxin li Nuuru Daarayni di wax ngay firiku sa jëmm ji wakaanaa xam li ñuy wax ngay firiku sa jëmm ji loolu mooy wane ne yaa ngi ciy dox te amul ab yam waay kon mbind mi yàlla nañu Sëñ Tuubaa saxal di siyaare itam Sëriñ Xaadim mii moom Sëriñ Abdou Lahad moom Sëñ Seex Njoor moom Sëñ Musaa Basiru di ko siyaare bu baax di ko jox yéegu waayam ak ab waayam ci tàbb bi mu tàbb si ci suñu biir ànd ak moom jotaay bi di ñu wéttali ci xolam waaye di ñu wéttali ci jëmmam te at mu jotee dina fekk ko fi mu ànd ak liggéey bi te waxtu bu jot itam dana ci soññeen wow bu ñu fi jógee danañ gën a xamaat li mu nekk mooy lan te it day wax ne ñoom ñii ay bind nañu ci noonu ndax waxtu mu toogee ne ci mbind mi ñu suñu biir te amaana day bu ko neexoon mu ñëw ba yàgg dem dallu te waxtu bi day ñu suñu biir ànd ak ñun léegi ba mu mat loolu nag ab soññee la bind la boo xam ne ko xool gis ko kon yàlla na dugg ci biir suñu yattan tey ba tam ci jaddi bi naxa de nabiyen Moustapha tajtahidu na ko borom Tuubaa bi man sa maxtal bayit boobu daal di ko sa maxtal yi jëmmam rek ko xool gis ko ci ku ko laa ko daj ko ci borom Tuubaa yi yàggal ko fi mu yàgg teew jotaay bii ndax teewam gii xam ñu ko teew ak Seex Muhammadu Muntaxaa ci suñu biir mu toog ak noonu ndax tey buñ demoon gi si Muntaxaa di ko waxee jëmmam ji rek la fi yëbalaat kon Mbàkke yàgg fi te wér te li nga bëgg lépp te du ko ci bind ko baax ci yàlla borom Tuubaa may ci barke xasida yi di siyaare ñëpp wa aaxiru da'waanaa jëf ci borom Tuubaa